kër soxna daba tisi Samba et frère Adja Nogay kër Serigne Baysar électronique Touba Bahdad électronique Zeram bi di Djuli Aydara Njim et frère gérant bi di madame Njim tout à 1000 francs c'est madame Diagne Kenkayeri Samba Dali Kong Kong TV Bawol ño len di may sen chéri kër gi la maison dina maray allo waw maiza wo mare voye koy yow benni taw ngay ji benni taw la taw gum nga ne daga ji gerte cim dadi fo nek wañewal nga ne
Ah, yow ton dina bori de. Yenu lolou yeb dina bori de. Nga fokk ne do bayyi lolou nga ñew. Xana bugo ñe témer ak ñen fuk. Yow de xamna ne ngaliss ak nga bugg de. Ngaliss mom bugg nga ko lolou. Légi yow daal ñew légi jëlal ma jaxarta fofu. Bo ñewé inshallah sax mën na ko fay. Baxna waxe gara. Yo way ñewal nga nan ma ay ñet témer ak ñak nga fu la torop ñewal bayen finger ding ye lu do su ya ge jël bi ñama ge o sikun bayante nam na la way fok ma tekkel yen do composition numéro de do mo bus appel yen say ma do ko ma do fantom dem stati xol la xam ci loy donc na gis no mel sagon may rey wante beuguma jekk te va chef sire yo lan la ay jaxla rek jaxla trop jaxla lan jaxla mo taxat tok depuis dem ba tay munuma la netti dara munuma la wax dara tam epi man dama setlu dem ba legui ben affaire ci yow dem bi nga ande ndiogu mbay da nga gude ñew tayit même ko nonu da waxo goma dara xawma lan mo xew do mo wax lan mo xew non d'accord depuis xelu jigen dafa gatt motax def do ba legui mu ma la wax dara mais tay ndiogu mbay depuis bi ndeme keureum dama fekk ndey asul nga xamne mom la bëgguna jëli dama fekk mu jam binta bu ma dajé mo ci bundu keur gi jam wayen xana bi ngeen fi joge waxawone na sax da ngeen dem koyom nday astel jeli ko d'accord lolou la la waxon tax ma fi joge dama la ne la papa mu ko dekk tak ya xam kess la ma laaj mais depuis bobu leg après buñ fa nemé dañu tomber lolou motax hôpital la nekkon dem ba tay wayen ki amul fit ah yémena dé yémena trop mais de dem bintam mom tanaw essan tanaw bu baakha baax mais tanena rek tanaw bu baax depuis ma fi joge sax ñu ngi wajé genn yakarna ne goudima bi après dinañ ko mëna baye mala la ma jaxle sax kon ko yow lolou mo tanga yag mom instant bi mu ngi kërëw wala mu ngi hôpital wa instant bi mu ngi hôpital nak mo ngi ah lolou duma ko togalé xamna dama jog légui ñoo sétu wa da ngay jog def lolou nonu ndax jog ma nak mom depuis lu yag la motax famé bané xam bané famé naqari am naqar doyna wa da japp na né xalu jëw tamit lolou jiko japp na né lu ko wara dab la dal motax lu su mënte rafet dal lañ ko def inshallah wa comme ça demé né ni xama ñew ci defalal la nga sangu wa paré añ man bu ma paré dem sétu ko wa d'accord wa no lay démé da nga jogué li mom doyna war torop da nga jogué légui ni bi instant defal ma sangu après nga dem sétu inshallah wa jow defalal la nga sangu mom bo jël yo ko yo de salam alaykum yu nga eh ba jam rek eh hey kor mama nga ay barka la kay ay wa jam so mo jël wat koy alhamdullilah alhamdullilah dawam bina mo fi ah de ba jam ba jam rek ko jël sa loxo yaangi wo gom ha eh fo yaangi melni buy liggey ci ay wéñ de nga mam bima may wo nonu sax wa fekkut masori ma ngi won ci liggey bi togal bismillah waay nak jël na xawma lolu ñu nan jakarta de ha wa ba jël xalé ba jël xalé ah deet xam nga mom de nga mam nak da no monta dawal fuma soné rek info rek mom ma jël lolu mona gawa ñew sa bet ñu na de he mom kay bismillah mo li mom dang ko monta bangir yalla oh mbir mi kat mom de nga mam xam nga dekk ba mom danaka liggey danaka bari wu fa ah bo jiwe bo paré danaka fiñ toni ci njimi lañ nekkon paré nañ de nga mam boutique bi moy ninal ci bo li nak gis nga nak yow moy ninal bo li may sama wax la wa man lumay gis koy may sama wax la ñaari baat waaw li ngay gis mos nga ko gis waaw wallahi ndeysa dama yakaron nak xana rek bayite nga lolu ngora mi dina la ray de sama jaati gel na fande res waro ngora dina la ray sama jaati gel bat ciun du fa la jaaron bi wacce ci dekk bi omar wa jaaruton ci bitu ngora bi wacce ci dekk bi tirian bu ngande la cho te du fay man bala ma de nga wacce ton ñu fay la 125 xam nga nak 125 yoy mom boko dajale xaliss la nak ku xebul sa nos kel daqul la nos di maysa waaw nema ah tet na gudi gen yow leer na ne man boromi rab la tet nga kay ngay wax ndax gen tatina ko defé itam gison na ay boromi rab la xam nga ne ma gen gis sa mam fan ko don reey ca dex ba cho man ma gen gis sa mam la ko reey mo ma feñu nak ba gisaloma rek gisaluma la dara dalal rek nga bal li ngay liggey dal la gis lol dom lima bok nak len la
ñi ci koñ bi xam nga len ndax yow sa communication baxna ah mom kay mom wax deug mom sama nit lañ ko loré mom amna ko ci koñ bi waxal ak ñom nak ma défar len ci mbir mi dé ba ni nga togué sax Jakarta bu xon nga dug bi ngay ñew waxo ni koy xana koy dama gapp dama lay léralal dé dama lay léralal rek waxana ding maga bi may ñew ko wala nit bok xana dama gis wala té nak dama bok waw nga dug kéro kér mbinom bin karo xam bi ndew min o lay ni o sire ñom eh dama bok bu may waxati nga degluma bismillah dama bok mu confirmer rek xam nga mbir mom bok waxal ak ñom ne len waw am ngeenu serigne digil yow nak monona la agirel bu ne ñetté mer ak ñen fu bu soba yalla bo ñewate ba andi pro yow mom sa ñetté mer ak ñen fu day yel di taxaw légui ak ñeebu bi bu ko faté nak dafay day am ñeebu dé dina la jox lepp kon di xana joxon fop on déré sorom di xana kon di may wax né ki né réwé mour dé moudak moudak yow ha té nga ba nak ba yenu bi kon xana légui mom manam mën na dem rek né ko mam samay bagage lay mën nga dem jokanjal ki ko galañ la dé ko socio ma di ko socio té nak bum laal jaal bi dé ah mo déma bëgg mousa xana mëno lu mëna saxal jaal bi ko dana ci xol ha dana ci xol bismillah boma ci dim len da xalé fi jogal nga dem mala soxla won ba sa jox lo saju ndañ bi ya yakar ne xalé yi dañ ci on dañu xare ndañ bi bo lay mom comme ne gay bu mu lan dañ bi du li lay waxat du li lay waxat yow mba do fi andi jigen sax doxan ko ja yi dañ ci jogal ngay dem ni ak jial bu ngande bi nga nan delem yi di ko delem delem wo ful fate nak on di yow la won di ya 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 jokal jaal kon amna rek baxna jere jere ma dal di kon na kon dal jere jere legi amu dara la mona ki mané demal li janti kon dina ko li janti ko yalla kon xana bo dama na ci liggey bo ci kanam xamna legi dama na jegen nga bop nak gis nga jinne nak bo defu ndang des na la fi pat ba de nga mom rek kon amna maisa waw so ci bi bu ko xexe gos de ko xexe droit baxna jere jere droit waw ba ba demal du dok ndang bi reti jokanjal Yeah, you might.